assalamu alaikum ndey si c'est madame kidiera wa senegal ñoo lay nuyu dila delo ñukal di jox sénégalais place am nga nek fofu ci bitim rew di fa liggey di dan sa doole yor sa resto muy jollof chicken and rice jollof chicken and rice boko dege ci olof moy ciéb ak ginar ciébu ginar yor sa restaurant nak di ci jaay sa doole di dan doole di jaay té soxla wo dara ay goor di nuyu ki jéra nak di ko sante bu baax ndax ki jéra mo la jappalé yow araaji bambo si sé moy sa bay aji ami fal di sa yaay kon dañuy délo ñukal rek